présentation bi loo xam ne da am solo bu ñu nee gisal ñëpp xel dem ci sa waaye nag ñuy seet tey bu ñu gisoon man maa sax yow mii nga bëgg a am na sax mu jaar tax na turam ak kawe kawe dañu ci ko fu ñu fëjë comme ko wara am solo Allah def nit ñi ko addi bari fu ñu ci am solo gàttal ko am solo ci def mo rek ñu ci ndax bu ëllëgee du solo yàlla na ko tax waaye li baax su ko jaay daal di mag la yor wax nañu ko masal ci kër sax ba gis ñu toppal da nga jàpp ne sax loolu poste bu leen ci poste ci li ma def waaye bëggoon ñu ko xel ñu ko ci jàng fu mu soxla jàng ci ay wax nga def wax nañu ne soxla sa beero wàcc yëmu ci wax waaye ñu ko ci loxo loolu moom la xam ne xel waaye bi ñu bu ñu paree ci loolu yi taxul mu yomb mboolem li nga xamante ni moom lañ naan defal doomu soxla bu ñu jàngee ba noppi ñu jàngal ko li nga xam ne mooy téere yu xam-xam lu aju ci mbirum diine ci wàllu fekk ñooy jàngal diine jàmm yàlla bu ñu jëm ci wàllu aqiida sa pas-pas ak loo mën a bokkaale yàlla ma xam ne kan mooy suñu borom waaye tamit ñu jëm ci li nga xamante ni mooy tasawuf waaye naka la ñuy selelee jàmm yàlla bi nga xam ne mooy def waaye dañu jëm ci boo xam ne bu ko jëpp wax nga xam ne mboolem programme yoo xam daan ko jàng ci jamono boobu ci gënoon kawe mooy ñu sol xale ñu téere ko mag boo xamante ni ñaare ku ko jàng dañ naan boobu jeexal téere si ko ñu jël waaye bokkoon na ci programme yi gën a mag soxna jaar nee na jàngoon na waaye nag li nga xam ne alquran karim kat kon jëpp wax xam nga ne personne ko nga xam ne léegi mooy xam-xam bi gën a jafe man koo fi man koo jàngee jàng leer soxna jaar amoon na tëb kawe kawe loolu nag li muy teg rek mooy ay waajur ak importance bu am solo bi nga xam ne moom lañ defal jigéen waaye xamoon bi nga xamoon it ne jigéen mooy defal ak société ndax dafa am benn ko arab bu am solo bu waxoon bu am solo bu waxoon ne saa boo xam ne nga defar benn jigéen day mel ni yow da nga defal ak société su ko daan ay waajuram ñu ko suñu borom boolee teroon
préparé ba ku ñëw fi Porokhane tey ak it gis ñu dëkk bi mel ak jamono yi ñu fi nekk lu ëpp téeméer ci ginnaaw ndax xalaatoon dëkk bi ak noonu ñu fi nangoon nekk li nga xam ne kooku ñu defal ndax ci gàttal loolu ay jikko yoo xamante ni wax dëgg wax Soxna Diarra ak Porokhane Soxna Diarra daa sant Porokhane wala Soxna Diarra daa fekk Porokhane mu sant waaw dëgg la bu ñu tudd Porokhane tey Soxna Diarra moo tax ndax jàpp naa ne ñu tudd woon Soxna Diarra Porokhane amoon na waaye léegi ñu amu ko maanaam kenn fu mu ko bu doon woon dëkk yi ñëw ko ziar ñëw noonu kon loolu bu Porokhane ak am day bu ànd ak Soxna Diarra kon loolu dafa am sabab sabab bi mooy Soxna Diarra kenn ku ne xam na ni dëkk doon fi yëpp lépp fi andi ab sabab la ndax kenn ku ne xam na ni bi maam ko jox ba wootee woon day xeexal lislaam ndax am na ay buur fi newoon solo loolu kilifa diine fi newoon moom mooy day jug ñu taxawu leen dajee leen waaye ngir ñu sàmm li nga xam ne mooy diine mu woowoon kilifa yu bëree bëri bëri ci loolu maam Anta Sall dafa nekkoon ci ñu si woon mu àndoon Soxna Diarra Kounda ñu tuddoon ñu nekkoon ñu si ko ñu mooy Porokhane loolu moo sabab dëkk Soxna Diarra Kounda loolu nag am na yu bëree bëri luñ ci mën a jàngal bokk na ci mooy ak muur ak nangoo topp ak nangu kilifa kenn ku nekk xam na ne Soxna Diarra kilifa la woon ndax ci askan wi tedd la bokk jamono yi nga xam ne ñu ngi nangu woon a ñëw fii ci dëkk bi ak ni mu tumurante woon ak ni mu décoré woon ndax dara amu fi woon mu nangu woon a ànd ak ab sëriñam ñëw fi ci leen andi woon mooy xeex si ak guerre maanaam xeex boo xam ne xeexu islam mooy andi woon loolu mooy sabab bi nga xam ne moo ko andi woon Porokhane tey yaakaar naa ne ñii la gisal boobu ñu andi woon ak nangu woon kilifa yaakaar naa ne moo ko andi woon suñu borom saa boo ko bàyyi sa bopp lépp loo xam noonu la ko sa bopp moo la ko defal loolu mooy moo xam ne Soxna Diarra Kounda bu nanguwutoon la toog nanguwutoon kilifa kon yaakaar naa kon lépp du ko nangu tey ba mën ko fekk si nga xam ne mooy ay kilomètres fu gën a sori Sénégal ñu ngi fi jóge ñëw ngir gis kenn xam ne Porokhane lu lépp noflaay fu fi ñëw gis poussière boo yéenee tàngoor bi da nga xam ne fii du fi ñu noflaay waaye li fi leen jublu si rek mooy sàkk si baat bi ak jéem a xeeñ ci li nga xam ne mooy ne jeex de soxna si tey loolu dafa am solo lu ci am mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ci barabu Soxna Diarra Kounda bi waxoon na ne képp koo xamante ni ñëw nga da nga ma fekk moom Sëñ Tuubaa nee na boo ko fekk boo ne fi jàngal li ñu fekk la kon fii barab la boo xam ne barab barkeel la barabu tedd la barabu nangukaayu ñaan la te loolu lépp nag dafa am lu ko waral mooy nangu Soxna Diarra nangu defee ak it nangu ci def ak bàyyi woon bopp ak nangu topp sëñ bi loolu ak fi Porokhane waaye bi ñu Porokhane li ñu
xool ci jàpp ni mën na ko defal liggéey ndax kenn lépp ñu ko liggéey la nekk waaye ñoom ñoo mën a fexe liggéey bi wax booba léegi nag ñu ko gis ñu suñu bas bi léegi moom moo yor liggéey mooy nekk ko xale suñu jëlee mooy seen xel ñu fi ci biir waaye boo xoolee yëf yi muy def da nga xam lépp ñu moom waaye mu ko dox loolu nag qualité la ak wóolu ak nongul boo xam ne nongul na ko ak liggéey bu sell bu ñu ko mën a defal nga xam ne ndax ci gàttal bi mooy gàttal dëkk bi nga xam ne yàgg nañ ko fi ay année yàgg ba mu agsi fii tey jaar ci loxo bi nga xam yëpp ñoom la si jaay yëpp dañ daan ñëw ci màggal si waaye kër gi jot naa ko sànq mu ne ma bu ñu dikkee mën nañ ko fekk ci mu ngi ci kër gi ñu jumaa ji baax ak gis nga jamono bu nekk day gën a yokk mooy kër gi yokk ñu yokk ak gis nga gën a yaatal moo tax mbaar yi ñu gis nga def mbaar yi gis nga waaw waaw bu ñu nekk foofu si mën nañu dina rek mooy nga xam ne liggéey bi ab liggéeyam moom waaye liggéey bi liggéey suñu jaar la ba tax na képp koo xamante ni fekkee ko pour am nañu liggéey dañuy daal fekk si waaw kon ñu wax te xam naa ko dëkk ci kër gi dafa mel ni budget bi dina gis maanaam sëñ bi day fes budget bi daal di ci wala daal di fes budget bi sëñ bi ci benn waaw dëgg la loolu moo ne moom ku ne xam ne li nga xam ne suñu mbokk la mooy laaj kenn ku ne xam ne joxal nañ waaye taalib yi di seen poste ak xam bi ñu xam ne suñu ci lu leen ñu fi bokk waaye dañ ñëw suñu jaar waaye dañ ñëw suñu baax moo xam ne dañu sa nag foo mën a fekk dana la fa lekk loolu moo tax suñu wootee nañ lépp waaye am te bëgg koo tàmbali ci liggéey suñu jaar ñu ci taal mën naa ne li sottal Porokhane xam na ci lu bëree bëri loo xam ne sax bu ñu ko sax ci loxo jaay am na ñoo xam ne duñ sax nangu ko leen tudd xam ne ñoom ay soppale rek ay bonne volonté yu bëgg lu baax ñoom it dañ ci def seen alal bu baax a baax waaye taalib yi nga xam ne nag ñu aju ci suñu jaay ñoom koy def si seen daayira bi mooy ñu ngi sopp volonté yi kenn ku nekk ci ñoom am na sos boo xam ne moom la ñu sosoo jàpp naa suñu liggéey suñu daay waaye jàpp naa ne ñetti bi la mooy année bi yëpp man ku nekk dana sos loolu matal ko buñ ci àggee teg yooyu buñ ko dajee loolu kenn xam ne dama ko sottal waaye nag moo leen luñ fédération yi nga xam ne ñoo ko dajee ñëpp ñoom it suñu gisatu leen dara waaye ñoom it dinañ dajale seen nag ñu dajale ko ba bis bi ñu weesu keroog ñu def bis bi ñu def ngoon bi yaakaar naa seen daje bi ñëwoon na fi bis boobu ci la ñuy xool ba dajale moo leen li nga xamante ni moo war a dem ci bis ba ak bis bi war a dem ak li koy soxla yëpp gaaroon ko si njëriñ ñu mooy seen xarit jàpp ne manqué na ci moom mu mottali ko ci ànd ko ak ñu xarit tey daal la bis bi xam naa ne daanaka li ëpp solo ci li ñu bëggoon wax daanaka ñëw nañ ci waaye rek li ma ci bëggoon ko xam ne mooy li ñu war a jàngee ba gën a xam ne ñu xam ne daal te loolu suñu jamono bu nekk mënu fàtte Porokhane dëkk la boo xam ne fàtte waaye dëkk la boo xam ne ñu ngi am daal ñu ci ak dafa am ci dëkk yi rek yoo xamante ni wala ci pàcc yoo xamante ni suñu borom da ko tànn mais daal ñu koy jaamu yàlla bu mu paree suñu borom da koy ful lu mel ni Makka ak Madina ak dëkk yu sell waaye nag saa bu nit ki defee ab bàkkaar ci suuf si mel noonu suñu borom da koy ful ñu gën a yokk loolu ñu ngi jàpp ni pàcc bi ci la bokk ndax li taxoon soxla si ñëw si ñuy si lañ ñu ak jaamu yàlla ndax kenn xam na ne xeetal lislaam buñ sa sax dafa xool ne dafa limoon ñett yi dënd mooy ginnaaw julli ci waxtu ak toog si ñaar waaju ginnaaw bi moo xool ne jihaad ci yoon yàlla kon ñett yooyu benn boobu dafa bokk ñett yi suñu doon gën a xool loolu nag bu nit bi ñëwee ci ab dëkk te soxla boobu rek taxaw ko mën nañoo jàpp ne suuf soosu suuf su barkeel la suuf su sell la suuf su la soo xam ne ku fi ñëw te àndaale yéene ju sell ak xol bu laab jàpp naa ne lépp la fi mën a bokk lépp la fi ñaan suñu borom mën na ko def kon daal ñu ngi Porokhane ñu daal di wax ne loolu lay mooy bàyyiwaat kon ma jëkk xam ne ko ci baax ndax tëdd tey dafa nekk ni suñu yaakaar si moom Bamba waajuram nga xam ne suñu borom gaay fi defal ñu nekk ko ñu def dëkk war nañ ko jox xam ne jawar lu liggéey mu ci yokk nekk seen liggéey bu baax a baax bu teewaay solo ñu liggéey ci bëccëg bi rek maa ci ngeen yaatal loolu yëpp jiwu lépp
dafa wax li ñu bëgg a wax rek si jamono bu nekk ñu koy fàttali di wax di leen sant bu baax di am mbégte di am contentement bu baax ndax ñu ànd ak yéen gis bi dañu tey lañ ko tàmbali ñaan yàlla ñu nekk si continuer ay at yu bëree bëri di ñaan suñu borom rajo bi ñu doon média suñu borom def ñu ko ci gën a kawe yàlla mën na ko yàlla ñu yàlla defal ci barke suñu ñaan yàlla asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. di ko sant baax di ko gërëm comme ni nga xam si noonu lañ ko defee seen rajo Baol-Médias FM daanaka ma àndoon ak moom bu ko defee nag tamit yaakaar naa ne daal di tàll ji leen jiwoon. Serigne Modou. ku doon wax. waaw Serigne Modou Bousso. waaw sëñ Modou Bousso waaw sëñ Modou Bousso ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di ko ñaanal kon nag ñi nga àndoon ak site bi nga xamante ni yàlla def na mi ngi ci diwaanu Codé nekk site bi nga xam moo di DSS-TV moom it ñu àndoon ak ñun ci liggéey bi kon xam naa sëñ Fallou bu fekkente ni yaa ngi ñu bàyyi xel jamono bi ba suñu jonni tey dañuy ànd ak Modou Diop Thiar rek daal la ko jox bu ko def mu def conclusion bi. waaw jërëjëf sëñ Fallou xam naa maam Godou bu baaxee waaye mën naa ko bàyyi mu yeggale man nag soo joxee rek dama daa tënk sama juróom Pape Ibrahima parce que bokk ci ñi yore communication bi fii di liggéey yu am solo sëñ bi waxtaan wi am na solo macha allah léegi yow Ibrahima ñu ngi en direct ci Baol-Médias FM ca Touba Mbacké yaakaar naa ñoo bokk liggéey bi depuis boobu ba léegi dama lay bàyyee kàddu gi rek su ko defee mënuma wax lu raw li fi maam góor wax ak sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi siyaare di mboolem ñu fi teew ñëpp rek. day jël nuyoo beeg siyaare bi di ko ñaan suñu mën a xaabaay si suñu borom yàgg na loolu demande ko moom la ñuy ñaanale xalifa suñu mbàkk bi sëriñ dina tax mooy di ko ñaanal baax suñu borom yàgg na loolu demande ko ndax day mel ni léppoon ci kàddu yi rek sëriñ Modou wax na ko daanaka liñ ci safaat rek dañ koy def ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Bousso yi nga xam ne nii moom mooy suñu jëwriñ fii ci liggéey ñu ànd ak moom ci wàccaay wu am solo nag depuis avant di ko ànd si ay weer ñu koy waajal temps su ne rek ñu daje ci kër ga ngir waajal màggal bi nga xam ne nii bisab tey bi bisab soxna Jaara Kullaay yàlla dogal ñu teew fii tey ci dalu waa kër Serigne Njaañe Bousso Serigne Jërë Bousso mooy xalifa Serigne Njaañe Bousso muy fii ci biir kër gi comme ni la Serigne Modou waxee waaye dafa am comme ñu booleel muy jëwriñ joo xam ne ni moom la teg ci wetam muy Serigne Cheikh Ahmadou Bousso mu yore ko liggéey bi ñu ànd ko moom dama sa lool di leen ñaanal bu baax nag seen borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ndax ku ñëw fii ci dal bi xam ne wàccaay yu mu laaj lépp sëriñ bi jox na ko ndax sëriñ bi yitteem yëpp guddeeg bëccëgam daanaka nelawut ngir waajal bis bi taalibe yi sax mën naa ne sonn nañ waaye moom la rawee ndax moom daanaka doon na wax ne fépp képp koo xam ne nii ñëw na fii ci dal bu mu xiif bu mu mar dana ngeen ko toppatoo bu baax a baax a baax a baax ndax fu ne la waay bi di jógee ñëw ci dal bi daanaka boo xoolee daayira bu mag moo fi daje nekk fële ca Mbàkke muy fédération bu mag moo xam ne ni maanaam boo xoolee daanaka li fi nekk yëpp foofu lañ bàyyee ko ñëw fi ànd ak moom ci liggéey bi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm di ñaan képp koo xam ne ni teew nga fi ren ñu ngi ñaan suñu borom nga teew ci déwén mboolem la fi yaay ci sàpp moo xam tawat la moo xam lu mu mën a doon moo xam jafe-jafe la suñu borom saafara te nangul leen liggéey bi nga xam ne nii moom lañ ci sàpp si barab bi sedd kon nag wax dëgg yàlla dañuy sant bu baax rek waa Baol-Médias gi nga xam ne nii ñu ne ñoom ñu ànd liggéey bi ñaan ko site bii wax dëgg yàlla Serigne Modou DSS TV ñoom it ñoo leen sant bu baax di leen gërëm ci jiital Serigne Modou ndax sëñ Modou moom day kenn ci kër gi gis nañu ni ñu jàppee kër gi gis nañu it mboolem lu kër gi di woote suba ba ngoon wala lu ñu bëgg it da ciy taxaw comme gàttal daanaka mën naa ne amul lenn lu mu war a lu mu jafeel lépp loo xam ne nii lu ñu teewoo la dañu ko yombalal dëgg yàlla ànd ceeg ñun li ñu tudd nga ba ci ndaje mi nga xam moom lañ doon def fële ca Mbàkke sax mu ñëw ànd koog ñun maanaam def ci lu am solo ba fépp fu waay mën a nekk di ko seetaan ànd rek loolu nag sëñ bi gis na ko te xam nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko fépp foo xam ne nii daal ab liggéeykat àgg na bëgg na fa àgg yàlla na fa àggale yàlla na fa yàlla àggale fa raw ndax sant nañ ko bu baax a baax a baax yàlla na matériel bi yokk yàlla na lépp yokk balaa déwén daal yàlla na yokk bu baax a baax a baax ba yëg na yokk na am ay éléments yu bari yoo xam ne nii day leen yebal rek ku nekk rek mën lay jaara bërëb sàngam ndax suñu xol laa sedd bi jërë ngeen jëf. jërëjëf ñu ngi ànd ak DSS TV daaray soppey Serigne Touba man nag yaakaar naa ci boobu laa bokk
ñuy sëñ Touba Lo ñuy liggéey bu am solo jamono ji ñu ngi en direct ci rajo Baol Média FM nekk ca Mbàkke ci 88.5 sëñ Touba ñu ngi koy gërëm bu baax nekk itam koo xam ne ko am solo la ci yoon yi ndax DSS TV moom sëñ Modou Bousso yaakaar naa am na solo muy daara yi soppee sëñ Touba maa ngi ànd itam ak maam Fama Kébé di jàmbaar lool ak suñu jëwriñ maam Góor Mbay boobu ba léegi mook sëñ Fallou Diop ñoo nekk ci liggéey bi mu nekk lu am solo kon su ko defee rek dañuy daal di yamale fii kaddu yi tey ci waxtu bii daal di dem doxal jëmm ji ba feneen suñu dellusiwaatee bu soobee yàlla dina gën a neex jërë ngeen jëf mu nekkoon Modou Diop Thiat ak Serigne Touba Lo ci DSS TV mooy daara yi soppee Serigne Touba ak rajo Baol Média FM ca Mbàkke maam Fama Kébé maam Góor Mbay Ibrahima Tall tey reporter la jërë ngeen jëf